شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ñëw ak yéen ci fukkeelu waxtaan ak ñeent ci fukkeelu fan ak ñeent ci weeru koor wi. nu wéy rekk kon ci leeral yiñ doon def ci salaatu tasbix. ñu waxoon ne salaatu tasbix ñeenti rakka la. waxoon ne ibnul mubaarak wax na ne boo koy julli ci guddi gi lañu gën a sopp mooy nga def ko ñaar ñaar, maanaam nga julli ñaar rakk sëlmal julli ñaar rakk sëlmal. ñuy leeral kon rek ne ñaari rakk yu njëkk yi booy sëlmal boo toogee ca jataayub sëlmal ba, ak ñaar rakk yu mujj yi tamit boo toogee ca jataayub sëlmal ba, bala ngaa taaya ngay jàng tasbiixaat yi muy subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar doog a taaya. bu dee ci ñaar yu njëkk yi boo jàngee tasbiixaat yi ba taaya da ngay daal di sëlmal, waaye bu dee ci ñaar yu mujj yi boo toogee ba jàng tasbiixaat yi ba taaya da ngay jàng ñaan gi ñu leen waxoon ne moom la Tabaraani indi woon doog a sëlmal. ñaan gi nag dafa am ay wuute ci ay riwaayaat, maanaam ay solo yoo xam ne ñeneen ñu ko indi ñoo xam ne mën naa am ay wuute yu ci nekk, ñii ay baat yuñ ci yokk ñii ay baat yuñ ci génne. teewul nag yépp a baax. ñu ciy fàttal rek ne léegi-léegi ci vidéo yi ngeen gis ñi koy monté dugal ci ay xadiis yu ñuy affiché wala lu mel ni ñaan gi ñu affiché ko, waaye bu dee wuuteeg li may wax ci ay baat yu ci amut wala ay baat yuñ ca yokk, ni ngeen xam ne yaneen la. ñaan yi dañoo bari wala xadiis yi solo yi ñoo bari, waaye teewul yépp a baax. bu ngeen jàppee bi may wax baax na, bu ngeen jàppee tamit bi ñuy affiché ci vidéo bi baax na. xëy na ñi koy monté ñoo am yooya moo nekk yooya lañu am moo disponible ci ñoom ñu affiché ko, waaye yépp a baax. ñaan gi lu mel ne ñaan gi dañ leen a waxoon ne ci gi Tabaraani solo moom lañ leen indiloon. ñu wax ne mooy allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli huda wa a'mal ahli yaqini wa munasahata ahli tawbati wa azma ahli sabri wa jidda ahli alxashyati wa talaba ahli ragbati wa taabuda ahli alwaraci wa arfana ahli alilmi xata axaafaka allahumma maxaafatan. am na ganeen ñaan goo xam ne diggante allahumma jooji ak maxaafatan ci da caa yokk inni as'aluka. ñu wéy taxjuzni am maasiyatika. am na ganeen ñaan goo xam ne am maasika la xata amala li taatika amalan astaxiqu bihi radaka wa xata unasixaka bi tawbati xawfan minka wa xata uxlisa laka an nasixata xayaan minka. googu ñaan lañ leen joxoon. am na ganeen ñaan goo xam ne au lieu muy wax xayaan minka ji moom xubban laka la wax, muy wa xata uxlisa laka an nasixata xubban laka. ñu wéy wa xata atawakkal alayka fi l umuri xusna dannin bika. am na gën a ñaan goo xam ne wa xata atawakkal alayka fi l umuri kulliha la ca yokk dooga indi xusnan bika subhaana xaaliqu nuur. ñaan gi fii la yam, waaye am na gën a ñaan goo xam ne bu ne subhaana xaaliqu nuur da caa yokk rabbana admim lana nuurna waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. kon ngeen xam ne daal yépp a baax, yépp bu ngeen ci jàpp rek, bu ngeen ci mën a mokkal rek yépp am solo. waaye bu leen fàtte ne ñaan gi ci rakk bu mujj bi, ñeenteelu rakk ba, boo taayee bala ngaa sëlmal ca nga koy jànge ca ginnaaw taaya ga bala ngaa sëlmal nga xam ne da ngay wax ñaan gi rek doo ko wax asalaamaaleykum. am na
ñu indi tamit ne ci ràkka yi nga xam ne moom ngay def ci ñeenti ràkka yépp dañoo waxoon ci xadis bi ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax al abbas moom ne ko da ngay jàng fatiha aku saar loolu mooy wane ne kon saar woo jàng baax na aku saar rek la wax waaye am na ñoo xam ne solo nañ ci indi yi ay saar yoo xam ne moom lañ ca taamu ñu wax ne rakk bu njëkk bi ginnaaw fatiha da nga jàng suratul a'la mooy sabbih isma rabbikal a'la rakkam ñaareel ba ginnaaw fatiha nga jàng suratul zilzal mooy idha zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex rakkam ñetteel ba ginnaaw fatiha nga jàng suratul kafirun mooy qul ya ayyuhal kafirun rakkam ñeenteel bi suratul ikhlas ginnaaw fatiha mooy qul huwallahu ahadun saar yooyu kon taamu nañ ko ci salaatu tasbih waaye teewul nag boo ko mënul moom saar wu la jàppandi rek boo ko jàngee ginnaaw fatiha dana baax lu mel noonu yi nag am na ci firnde ci saar yooyu ñu taamu ci boo demee ci xasida sëñ bi Sëriñ Tuuba gi mu leeral fadailu salaatu tasbih mu cay wax ne wa suurat al a'la qara'an fi l ula min ba'di ummi dikri fi ma qila thumma fi thaniya tutlu الفاتحة وسورة الزلزال وبغي الصالحة وبعد في الثالثة الأمة والكافرون واحتسابا أمة وجئ برابعتها بالأم وقل هو الله بقول القرن noonu la ko waxee pour indi leen firnde ji rek moo tax ñu jàng li abyaat yooyu mu ne ci sa rakk bu njëkk bi ginnaaw Fatiha da ngay jàng suratul A'la rakkam ñaareel bi ginnaaw Fatiha nga jàng suratul Zilzal rakkam ñetteel bi ginnaaw Fatiha nga jàng al-Kaafiruun rakkam ñeenteel bi ginnaaw Fatiha nga jàng qul huwallahu ahad moom it indi na sax ca waya njariñ yi nga xam ne li nga xam ne moom la salaatu tasbih di jariñ mu wax ca fa xaytuma sallaytaha kama dukir muhtasiban musaddiqan lima uthir gafara dul jalali kulla danbi kaana alayka mutlaqan ya xibbi awalahu آخره صغيرة قديمه حديثه كبيرة خطأه وعمده علانية وسره سل ولا تمارية mu ne saa boo jullee julli gii di salaatu tasbih suñ borom dañ la jéggal bépp bàkkaar bu mu mën a doon muy bi sa bàkkaar bu njëkk ak bu mujj muy bàkkaar bu màggat ak bu yees bàkkaar bu ndaw ak bu mag muy saxaayir yi ak kabaayir yi ni ñu ko leerale woon ci buntu Tuuba bàkkaar boo tay ak boo tayu bàkkaar bu fés ak boo nëbb mu ne nag salaatu gi na nga ko julli ngir suñ borom jéggala yooyu yépp te bu ci werante loolu ngir won la rek ne salaatu tasbih lu wér la moom nag xasida gi ni mu ko wayee dara génnu ci xadis bi rek moom la way def ko ay way ci julliin bi ci ñeenti ràkk yi wax ci tamit tasbihaat yi ñu war a def ràkk bu nekk tasbihaat barab bu ci nekk tasbihaat ya na muy toll kon loolu dañ ko indi rek pour firndeel leen ne salaatu tasbih lu wér a wér la xëy na buñ ci sàkkoo yeneen i leeral yoo xam ne lënt na ci yéen lu ñu ci xam rek daañu leen ko wax lu ñu ci xamut tamit ñu ne leen xamuñu ko ci waaye lii daal gis nañ ko ci wàllu salaatu tasbih ci luñ leen mën a indil mbokk mi yow mi doon déglu lii ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi wa sallim wassalamu alaykum wa rahmatullah شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون